alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. bokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala cher na mu benn buur mu war a jaamu bu dul moom. noo ngi baalu ak ñëpp te di leen baal ak te ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. di leen ndokkeel it ci feetu korite gi ñu génn di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla na ñu may kattan ak wér ak ak fekk wat déwén. mbokk yi war nañ cee jànge ne lépp loo gis rek mu mat ci wàññiku ci la jëm. lu mat lu nekk rek ci wàññiku ci la jëm. lu amub digit bisa ngi ñëw dana ñëw bisa ngi ñëw dana ñëw. Ramadan dañ ko doon séentu mu egsi ñu ànd ak moom di woor ba waxtu wa yàlla wax na fii lay jeexe ñu wori mu daal di dem. kon boobu moom dootu delluseeti mukk ci kaw suuf. ganeen koor gu ñëw rek baneen ata ñëw waaye koor gi moom weesu moom dootu ñëwati mukk ci kaw suuf. mu mel ne weeru koor bokk yi bi ñu génn dafa mel ne marché am marché su fekkee ne ñi fa nekk ñëpp dañoo daal di jaay am na ñuy bénéfice am na ñuy perte. moo tax xutba bi jëm ci xaalu naa baada ramadan melokaan wi ñu war a yore ginnaaw bi weeru koor jàllee. marché nag bokk yi ña fay leen ñëpp ñii mën nañu am bénéfice ñi tamit mën nañoo ñàkk bañ a am bénéfice. weeru koor it noonu la mel. moo waral ku yàlla dogaloon fa man kaana muhsinan ku doon rafetal ci biir weeru koor daan jaamoo yàlla na mu gën a rafete daan defit na mu gën a baaxe kon santal yàlla ca continuer ca la nga daan def ca ñaan yàlla mu nangu la nga doon jëf lépp. waaye képp koo xam ne dangaa nekkoon ci ab safaanit wala nga doon ñaawal la nga doon def ci biir ramadan ne na nga tuubal yàlla ca dagal ko ngànt balaa faatoo ñëw yàlla mën na la jégal. lu waral loolu ba tey mooy suñ borom laa yudiu ajra man ahsana amala. yàlla du sànq mukk jëfi ki nga xam ne daf ko rafetal faaw suñ borom da koy fay. moo waral jëf lu mu gën a rafet rek gën a baax. ki nga xam ne tamit dafa nekkoon ca naka su dul noonu ba weeru koor bi jeexee na jéem a tuubal yàlla ca bañ a dellooti ca la nga xam ne moom la nekk woon biiru weeru koor. suñ boroom kat lim gën a bëgg bokk na ci lim gën a bëgg mooy ngay def di tuub wallahu yuhibbu tawabin. yàlla bëgg na ñi nga xam ne léegi-léegi ñu rëccile ëlbatiku tuubal ko jéggalu borom bi subhanahu wa taala. doomu aadama boo gis nag suñ borom def na jëfi doomu aadama mu am ajal maanaam loo xam ne du am ajal ba mu des dee. li kulli shay'in ajal li kulli shay'in ajal loo gis rek am na ajal waaye nag ajal bi nga xam ne mooy ajalu doomu aadama ba xam ne day jëm daf dootu fi nekkati moom mooy almawtu mooy faatu. moo waral suñu borom waxoon ci alquran ne na nga jaamu yàlla ba dee dikkal la wa'bud rabbak hatta yaatika al yaqin. na nga jaamu sa borom ba faatu dikkal la. loolu mooy bul sàggan benn yoon sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. mbokk yi ku ñuy wax el bisrul xaafi li waraloon ñu tudde ko bisrul xaafi mooy daan fandañtal mooy koo xam ne daawu sol dàll. alxaafi mooy koo xam ne du sol dàll moom tudde ci sa olof fandañtalu nit la woon ab suuf yi la woon. dafa wax ne jullit yoo xam ne dañuy jaamu yàlla ak góorgóorlu ci ramadaan nga xam ne bala ñëw yëg yàlla weeru koor dong lañ ko yëge nee na ñooñu bisal xaw duñ xaw bu baax. nee na ñoo way gëm yoo xam ne moom bala ñëw yëg yàlla rek weeru koor daa ñëw nee na bisal xaw laa yaarifuuna la xaqan illa fi ramadaan. mu ne waaye ki baax dëgg mooy ki nga xam ne diirub at mi day góorgóorlu ci def lu baax ak a jaamu yàlla at mépp
day jéem a góorgóorlu ci def lu baax ak a jaamu yàlla. imaamu Shibli bi ñu ko laajee ne ko ñaari weer yi ban weer moo ci gën muy Sha'ban ak Ramadan dafa wax ne kun rabbaaniyan wala takun sha'baaniyan na nga nekk jaamu bi yàlla ca bul nekk jaamu weeru baraxlu wa kun rabbaaniyan wala takun ramadaaniyan na nga nekk tamit jaamu bi yàlla ca bul nekk kuy jaamu weeru koor loolu mooy kon weeru koor ak weeru Sha'ban ak weeru mën a doon bul jàpp ne lu baax la ca nekk ca weer woowu rek moo tax ngay def déedéet nekk rek rabbaaniyan waaye nag wala takun sha'baaniyan wala ramadaaniyan kon loolu it lu mat a bàyyi xel la bokk na ci nag jëf ju rafet ju nit di kii di topp gannaaw bu nu waree mooy su ko mënee mu woor juróom-benni fan ci weer wi ñu nekk juróom-benni fan ñu nekk maanaam àppalul ne da nga koy tegale man ngaa woor tey dog tey balaa weer wee dee waaye mazhab imam Malik bii moom Malik dafa wax ne sibeef na ko Malik li tax mu wax ba sibeef na ko mooy nee na day bañ ñu jàppe ko farata day bañ ñu jàppe ne juróom benn fan yi gannaaw korite farata la ni Ramadan nekk farata ma waral boo demee ci chaar yooyu ci mazhab bi yenn ci borom xam-xam indi ko ba ci mu waxta imam Malik wax ne sibeef na ko moom dañ koo sib terewu ko nag ndax xadis bi rot na ci boo xam ne Buxaari Muslim moo koy indi terewu ko ku ko mën a def ko baax na waaye bul jàpp ne rek farata la joo xam ne ñëpp ko war a def wala farata la comme ni weeru koor farata loolu tax imam Malik di wax loolu bokk yi yéen waxambaane yi nga xam ne yéen a ngi seen digg kàttan ca gëm yàlla ca di ko jàmm na ngeen fonk seeni waxtu bu leen sànq seeni waxtu lu cher la kun ibnu waxtika doomu aadama bu ci nekk dafa war a nekk doomi waxtu wu ci nekk buy jàll na am lu mu ko yóbbaaleel ab jullit du sànq waxtu ci lu amul njariñ saa su ne waxtoom daf ko war a jëmale ci lépp loo xam ne am na njariñ mooy tëndiku barab yi ñuy werantee barab yi ñuy waxee lu ñaaw barab yu ñuy defee lu ñaaw barab yu ñuy seeree lu ñaaw wala barab yoo xam ne doo fa dolli ko sa diini doo fa dolli ko sa xam-xam doo fa dolli ko loo xam ne lislaam gërëm na ko ab jullit day moytandiku barab yooyu kon maa ngi lañ koy dénk di ko dénk sàmm te ngeen dundal seeni waxtu yéen waxambaane yi jëme ko ci topp seen borom subhanahu wa taala ca bañ di dundal seen waxtu ci barabu fawukaay yi bu na rek weeru koor jàll na léegi nan tàmbalee dem ci boîte yi nan tàmbalee tëgg sabar yi dégg nga nan tàmbalee organiser maanaam soirée yi dégg nga wala yi nga xam ne bu weeru koor jeexee ngeen gis ñu di ko organiser nit ñi tëgg ko fecc kon barab yooyu bokk yi buñ sànq suñ waxtu jëme ko ci yooyu bun na rek weeru koor jeex na léegi moom mën nañoo dem ci boîte yi wala mën nañu organiser loo xam ne ay caaxaan rek la moo xam ay làmb la moo xam ay sabar la moo xam dëgg la moo xam fecc la kenn ku ci nekk ci ñun war ngaa jombale sa bopp di dem ci xeeti caaxaan yooyu kon maa ngi koy dénk seen sama bopp di leen ko dénk ñu maytandiku loolu ndax barab yooyu bokk yi misaal bu ñu ko doon misaal xam nga lu mu nuru ka sharabin sharab mooy ñu ndox fi toll naaj bi ni mu tàngee boo demoon ci tëli bi di dox boo soree tëli bi da ngay boo ko jàkkaaroo da ngay jàppale fële ak dex ndox ak ndox fa nekk kooku mooy sharab boo demee ba tiim ko doo fekk dara barab yooyu ngay dem nag loolu képp la lay jural amul la benn njariñ da nga sànq sa waxtu doo ci topp yàlla soo liggéey yàlla mën na la caa duma boo tuubalu sa borom subhanahu wa taala kon na ni moytandiku barab yooyu di ci toog ak di fa dem garam place yooyu yëpp moytandiku ko moo gën fu mën a nekk ak di ko organiser tamit dañ koy moytandiku di organiser ay sabar di organiser ay tëgg di organiser maanaam am pecc di organiser ay làmb dégg nga yooyu yëpp war juri bu ci nekk da nga ko war a moytandiku rawatina yéen ndaw ñi nga xam ne léeg-léegi da ngeen koy def léeg-léeg ñu di ko def ca koo ci diggali danaan la dama cee toll léeg-léegi bokk yi nga dégg gone gu ne damay dox sama ndaw ak ndaw kenn du ko doxe ci lu dul yàlla ndax xamu fu dee ji dikke te boo xasee mësoor moom lépp aju ci sa kaw loo defati yàlla bind ci lu baax bu dee lu bon yàlla bind kon damay dox sama ndaw na nga ko dox ci lu neex yàlla bu dee magit
bu mu nekk ba nekk mag wëlbatiku bëgg doon ndaw. bëgg doon ndaw mooy lan la la rëccoon ci sa ndaw nga bëgg koo jàpp ci sa mag di taxawaalu di def loolu neex loolu bokk yi lu mat a moytandiku la. kon damay dox sama ndaw bu ko kenn wax al mawtu aqrabu wa adha wa baxtatan yaati wa maa anu gafar dee moom day bette rek ca xamut ci ndaw la xamut ci mag la nangam ca jamono ji ngi toll gis ngeen léeg-léegi ñu toll temps boo xam ne ay 40 ans ay 50 ans rek ñooy faatu moo war a loo mën a profité sa ñin yaakaar seen fanweeri at ak seen 40 ans ci leen liggéeyal lislaam ba am ngërëmal lislaam ci leen toj ay dëkk dégg nga ci leen bind ay téere ci leen def nangam ak nangam mboolem ñi nga xam ne ñoo sos tariixa yépp boo leen xoolee kenn ku ci nekk bi ngay nekk sa digg doole ca nga defal lislaam loo xam ne ñëpp di soow kon nag ndaw du sànk ak ndawam loolu it ñu bàyyi ci xel kon maa ngi leen koy dénk di ko dénk sama bopp yéen jigéeni jullit yëpp maa ngi leen dénk yéen it na ngeen góorgóorlu ci ak jub ak topp yàlla ginnaaw bi weeru koor jeexee li ngeen daan moytandiku ci weeru koor continuer leen di ko moytandiku col gi ngeen daan col ci weeru koor continuer leen di ko sol cay sax ci seen kër yi ca bu ngeen yi génn bu leen taaru ni nga xam ne ñoom la jaahile yi daan taaroo maa ngi koy dénk ñi nga xam ne ay jigéeni jullit leen jigéeni jullit yi nga xam ne suñuy génn léeg-léeg dañuy sol lu bon sol lu ñaaw maanaam wala lu dang loo xam ne day marqué ci seen i cër yooyu dañ koy moytandiku wala ñuy melokaan woo xam ne saa yu ñu génnee mën na attiré yeneen ñoo xam ne ay góor lañ ca waruñoo taxaw ak ñoom di wax ak ñoom yooyu it maa ngi leen koy dénk ñu di ko moytandiku yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen woon jigéen ñoo xam ne bu ñu solee dañuy mën a sëluñ kaasiyaatun aariyaat dañ mel na ko ref rek ba noppi di jengale ba noppi jël seen bopp yi def ca lu mel ne jéginu mbaam nee na jigéen ñooñu duñ dugg àjjana du maskatu àjjana kon nag loolu it nan koy moytandiku ba tey ñi nga xam ne ay waxambaane lañ bokk yi na ñuy jëf yi waxambaane te bañ di jëf yi jigéeni jullit te gis nañ ne léegi góor ñu bari liggéey bi jigéen ñi war na liggéey moom la ñuy liggéey bokk yi bu ngeen demee ci marché bi ñu nekk góor ñi ay salon lañ fa yore ñooy tatuwaas ñooy teggi xef ñooy def nangam da ngay gis sax romb koo xam ne bir na ko ne kii mu sasool xaraam na ko wala soxlas jàmbur la mu téye ci lexam wala mu teg toog jël ay loxam teg ci poojam di peinture kanamam wala mu koy tegal yi xef wala mu koy tegal dang wala muy maanaam di seen aw yaramam xaraam te jàpp nañ na fi dool yi góor ñu bari laa wax de jàpp nañ ne bu liggéey yor du am xaalis bokk yi lu xaraam ku koy liggéey xaalis ba cay jóge daganul luñ ci mën a def ñu daganul dem nañ ba kon góor ñi waxambaane yu bari métier jigéen ñi lañ jël di ko métier woo soo waxee ñu ne salon mu ëpp xaalis jamono ji bàyyi nañ fi la góor war a liggéey dem di liggéey ay salon te ku dem ci korite jeeg ak yeneen ay boo duggee ci marché bi rek da ngay gis ne place yépp léegi ay góor doo ñoo fay teggi xef ñoo fay raay mu liis ñoo fay tatouage ñoo fay def yu mel noonu bokk yi góor day def métier góor jigéen def métier jigéen góor day góor yi jigéen yi waaye dem nañ ba góor yu bari fii toll nii maanaam yor nañ melokaanu jigéen moo waral góor jigéen yi ngeen ñu dégg ñu am ci suñu réew mi am ci rek moo tax ku góor warut a dox di lembax wala muy nooy dafa war a dëgg tànk yu dëgër buy waxit kàddoom na dëgër buy waxit na wax kàddoom gu dëgër bu mu macc tuñ dégg nga bu mu takk ceen yu bari dégg nga bu mu di wax di léeb-léebi wala muy dox lu ci loxo wala muy biijoo ko siicu yooyu góor du ko def góor dafa war a dëgër ñu xam ne kii góor la te gis nañ ne bokk na ci lu yàq jamono ji mooy loolu mbokk yi maa ngi leen di dénk di dénk saa bopp ay waaye bu leen màbbu li ngeen doon def ci biir weeru koor li ngeen tabaxoon ci biir weeru koor rikk waaye bu leen ko màbb li ngeen tabaxoon ci biir weeru koor mu jëf ju baax bu leen ko màbb de ndax bokk na ci mandarga yi nga xam ne mandargay nangu ab jëf la ëllëg yawmal qiyaamati akbar bu leen delluwaat mukk ñu nekkoon ca safaan weeru koor dikku ñu bàyyi ko te tuuboon ko rikk waaye bu ñu delluwaat ci safaan ba loolu nag dana waral bu ñu ci delluwaatee bàkkaar bu gën a rëy ak bu gën a métti rek la leen di jural fàttali ko leen bés a ngi ñëw boo xam ne yàlla dana peese seen jëf yëpp moo xam jëf yu baax la moo xam jëf yu ñaaw la ku say jëf yu baax diis nga bokk ca way texe ya waaye ku say jëf yu ñaaw diis nga bokk ca way texe di ya bokk yi fi ñu mujjantele mooy ku daan jaamu weeru koor man kaana ya'budu ramadan fa innahu qad maat koo xam ne weeru koor képp moo taxoon nga doon jaamu yàlla weeru koor moom jeex na man kaana ya'budu ramadan fa innahu qad maat
ku doon jaamu weeru koor bokk yi weeru koor moom jaam waaye nag wa man kaana ya'budullah fa inna laa hayyun laa yamuut képp ku doon jaamu yàlla xam ngeen ne yàlla moom du faatu du fi jóg lii nag dañuy fàttali li Aboubacar waxoon rek ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatoo saxaaba yi kenn ku ci nekk naan nangam mu ne man kaana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad qad maata wa man kaana ya'budullah fa inna laa hayyun laa yamuut kon nag ku doon jaamu weeru koor moom weeru koor jaam waaye nag koo xam ne yàllaa taxoon ngay jaamu ci biir weeru koor yàlla moom du fi jóg kon nan continuer ci jaamu yàlla googu jaamu yàlla gu muy jaamu yàlla gu am solo suñ ko wéyalee nag ba ban dajeeg borom subhanahu wa taala yàlla danañu dimbali ki daan joxe ki tabe woon ki daan sarxe ki daan def lu baax ki daan nangam ak nangam su fekkee ne yàllaa tax mu ko doon def ay waay na ca continuer bu mu dagg mukk bu fekkee ne weeru koor moo taxoon muy def moom weeru koor jàll waaye bu fekkoon yàllaa taxoon mu daan joxe di dimbalante di dimbali di jëndi ordonnance ak yi di joxe nit ki ndogoog yu mel noonu yàllaa taxoon rek waaye na ca continuer la shaa'ir ba waxoon nag gadan tuwaffa nufuusu maa kasabat ëllëg bakkan bu ci nekk la nga jëf rek la yàlla fay nit ku ci nekk la nga ji moom ngay góob ku ji kaani góob kaani ku ji pepp ji góob pepp ku ji suukar góob suukar in ahsanu li anfusikum wa in asaa'u fa bisaa maa sana'u yal na yàlla dafa dégg ak topp yal na yàlla may dimbalam ñu mën a ñu fekk waat weer yi te buñ ko fekk waaye yal nañ ko tal te buñ ko talet yal nañ ko man te lépp loo xam ne ay njuumte la ñu def ko ci biir weeru koor yal nañ ko yàlla jégal suñu rëcc yàlla moo xam ne nekk ci ñun li nga xam ne ay gàllankoor la ak i rëcc ñu defoon ko ci yàlla nañu ko yàlla boole jégal ñun ñëpp rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina ashaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab wa kun mu'ishan lana min sharri hasadin ma sharri fammin wa sharri al-'ayni ya Allah wa sharri shihrin wa sharri al-qalqi insihim ma'a jinnihim wa zawati ismi ya Allah tawil lana umrana shahrina badanan wa habna rusda wa tawfiqa ya Allah اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع وارنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب وما ذلك على الله بعزيز يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين آمين